sëñ Rafa Cheikh Ahmadou Rafa day faral di wax benn misaal mu xormu ci benn waay bu demoon fenn di fa ngoro ji xuma waaye nag dañ ko fa facturé ba mu sonn lool muy ñibbi si xamul fu muy jaar romb am mbaam nag jàpp ni nit la lëng ko naa ko saa yi da jàpp nga dana eggale boobu nga xam ne ak jaxasoo am na nag àgg foo xam ne na suñ borom di waxee maanaam da ngay yërëm ña nga xam ne ñoo da ngay xam ne ñooñu moom daanaka ñoo tax ñuy wax ji ñooñu nag da nga leen di yërmaande joo xam ne ndeysaan mën naa am loolu rek mooy waral léeg-léeg soppiku bi waaye xam naa lu neexut a wax daal waaye xam naa lu ci bari daal yërëm gaa ñi ñuy waxal moom waaw loolu moo xam naa ne ci la woon. saar yu la koy gën a def dëgg-dëgg boo ko seetloo. waaw moom de gis nga saaru suuratu Ibrahim. laa taxsibanna allaha gaafilan amma yacmalu zaalimuun innama yuwaxiruhum li yawmin tashxasu fiihi l-absaaru muhtaciina muqnicii ru'uusihim laa yartaddu ilayhim tarfuhum wa afidatuhum hawaa wa anziri nnaasa yawma yaatihim al-cadaabu fa yaquulu alladiina zalamuu rabbanaa axirnaa ilaa ajalin qariib nujib dacwataka wa nattabic ar-rusul suñ borom ne awalam takunu aqsamtum min qablu ma lakum min zawal wa sakantum fi masakini alladina zalamu anfusahum wa tabayyana lakum kayfa faalna bihim wa darabna lakum al-amthal wax jooju daal daa yéeme suñ borom ne wala taxsibanna allaha gaafilan amma yacmalu zalimun ñii def ak tooñ buñ jàpp ne suñ borom daa sàggane li ñuy def waaye dafa am bis bu mu leen di nege innama yuwaxiruhum li yawmin tashxasu fiihi l-absaar bis boo xam ne muñ ca àggee ñëpp seen i bët dana xaj di xoole ngir tiit ngir jàq muqni'i ru'usihim nga xam ne da ngay boole bi say bët di xool bu noppi njàqare loo xam ne daal neexute misaal laa yartaddu ilayhim tarfuhum wa afidatuhum hawa nga xam ne maa loolu lépp day firi rek njàqare lu tar lu metti li nga xam ne moom la gaañoo ñu di nekk ñun moom bokkuñ ci ñun taalibe Sëriñ Tuubaa bokkuñ ci loolu bokkuñ ci waaw yëfër yaa tax muy wax waaw mu ne nag wa anziri nnaasa yawma yaatihim al-azaabu fa yaqulu alladina zalamu rabbana axirna ila ajalin qaribin nujib da'wataka wa nattabi'a rusul na nga fàttali wala na nga xupp nit ñi bis ba nga xam ne bu leen mbugal ma ñëwalee ñoom ñi nga xam ne ñoo doon tooñ bu leen mbugal ma ñëwalee ñu naan seen borom may ñu maanaam ñu nekkaat fi ngir ñu mën a wuyu sa yonent yi ngir ñu mën a topp sa woote bi axirna ila ajalin qaribin nujib da'wataka wa nattabi'a rasul yàlla ne nag awalam takunu aqsamtum min qablu ma lakum min zawal ndax yéen a waxoon ne du ngeen fi jóge mukk daal di dëkke foo xam ne dëkkuwaayu ña nga xam ne ñoo tooñoon wa sakantum fi masakini alladina zalamu anfusahum wa tabayyana lakum kayfa fa'alna bihim te ñooña nama defoon ci ñoom yéen leer na leen wa tabayyana lakum kayfa fa'alna bihim wa darabna lakum al-amthal tegal nañ leen ay misaal ak i nettali yoo xam ne xam ngeen ne ña doon tooñ nañ defoon ak ñoom loolu leer na leen wa qad makaru makrahum wa inda allahi makruhum wa in kaana makruhum li tazula minhu al-jibal fala taxsibanna allaha muxlifa wa'dihi rusula bu leen jàpp mukk ne yàlla lim dal yonent yi dana wuteeg moom yawma tubaddalu l-ardu ghayra l-ardi bis ba nga xam ne dañuy soppi suuf sii def ko leneen asamaan yi ñu soppi leen def leen leneen wa barazu lillahi alwahidi alqahar daal moom dafa raglu daal diggante boobu diggante boobu daal dafa raglu félicité Alta mënta génnee Fatiha ci alxuraan mënoo génnee sunu ngëm yi seerafal lii may wax ku jàpp ni bokkoo ci yow laa tàmbalee. képp koo xam ne danga am koo bëgg mu lay woo fu mu toll moo xam yow ku jigéen ki sa jëkkër daf laa wan ginnaaw du la woo wala yow ku góor ki sa jabar du la woo nga bëgg mu di la woo wala képp koo xam ne dafa am koo xam ne dangaa bëgg fu mu toll mu lay woo di la kar-kare xelam di nekk ci yow fu mu toll secret bi pour yow la secret bi mooy da ngay bind wa alxaytu alayka mahabbatan minni nga ubbi miim gi comme ni ma ko ubbee nii soo ko ubbee nii xam nga minni gi moo nekk nii miim gee nekk nii gee nekk nii léegi bu fekkee yow ku jigéen ki yaa def secret bi sa tur mooy nekk fii ma bind jigéen su fekkee yow ku góor ki yaa koy def tamit sa tur mooy nekk fii
su ko defee turam moom waa ji mooy nekk fii ki nga bëgg mu lay woo turam mooy nekk fii ma def góor su fekkee yow góor gi yaa koy def tamit turu ndaw si mooy nekk fii soo noppee lii nii mooy numéro bi fii da nga fiy def sa numéro comme ni ma ko def nii ma def 77 fi ngay dugal sa numéro soo noppee nga defaat turam turu ki nga xam ne moom nga bëgg mu lay woo nga defaat fii turam nga daal di bind ci suuf woo ma lii soo ko bindee ba noppi danga koy lem maanaam da ngay jël fooy wi nii nga lem ko ba mu tuuti nga daal di koy def ci sa protésu téléphone bi daal di koy dugal ci sa biir téléphone lii koo ko def ci kàttanu yàlla fu mu toll xelam day nekk ci yow maanaam fu mu toll rek xelam day nekk ci mu woo la nga xam ne kon lii koo ko def rek fu ngeen toll insha allahu rabbi da ngeen di nekk di déggante lool macha allah mooy noonu secret bi lañ leen andiloon tey di leen wax jërë ngeen jëf ba beneen yoon ci beneen secret insha allah képp koo xam ne dangaa am koo bëgg mu lay woo fu mu toll moo xam yow ku jigéen ki sa jëkkër daf laa wan bi ñu ma placé en garde à vue may dem di ñibbi may dem ci police ba parce que ñibbiwuma bàyyiwuñu fa ñu ma yóbbu doon ma fa denc ba may génn ca cybercriminalité cybersécurité jeunes yi ma jàkkaar lool ci suma kanam mbooloo mu takku bàyyi seen yitte taxaw di ma xaar mu wóor leen ne amuñu ci dara lu dul ma tàllal leen loxo wala ñu gis ma ay policiers seq ma ñu jëm di ma yóbbu ci biir kaso tëj ma rab ma tëdd ci dër bi mais Sénégal jar na ko